lenn si li ma jëm ci wàllu municipal donc ñu delloo seen xel xam ne yëpp du mbirum politique parce que lii ñu gis dañ ko bëgg a politiser ay kii yoo nekk parce que foo ñu jël ko loolu c'est des faux débats tey promoteurs yi ñoom moom seen alal ci koy dugal amuñu ku yàlla bind si kaw suuf koo xam ne di nga leen def looloo xam ne arrangé wu lay raay parce que ñu jëli seen xaalis bira joxuñu ñu lekk joxuñu naan joxuñu 1 franc Mali pour ñu dëgg la bu defoon loo xam ne c'est anormal ñu jóg dañu koy comprendre dañu wax ne fi nekk promoteur yi ma gis ñu jël seen xaalis ci dëgg yoo xam ne pour lu neex ma sax moo lu neex ma dem mais dañoo gis ne mu ngi liggéey mu ngi jéem a def jàmm am mu ngi def tout pour làmb avancer saison tëj mu def benn bilan boo xam ne woo ñëpp yéen ngeen xam ne da ngeen jëm si changement mais la ma doon mu leen ko envoyé benn article comme ni ngeen ko defee nii mu arrêté mais ngeen bàyyi ko promoteur yi commencé jël seen date commencé investir seen xaalis di def seen promotion lamb ngeen toog ba ci digg bi ne noo arrêté nañ ñu fii dañ koy def loo xam ne benn 1 an la 1 an bi sax doon côté pour 6 mois wala 7 mois ci la yem te ana suñu mbokk promoteur yi nga xam ne ñoom ñu war a dëgg à part le 24 dugal seen xaalis loolu jeex ngeen bëgg ne am nañ benn arrêté boo xam ne def nañ ko pour à part le 23 loolu c'est des fausses histoires quoi dañu wax dëgg fi nekk te bañ a raayal te Sénégal bi ñoo ko moom ñun promoteur ñoom moom suñu lamb bu ñu génneewul dëgg xaalis ñii di wax ñu dañu def te lamb ñi ci gën a rëy lamb yi ñooy mbel te defuñu si 1 franc Mali ñooy seytaan ñooy jaxase kat ministre bi keroog foogoon naa ko wax ne waroon na ko cadre muy raay moom bu toogee taxaw naa noonu ñii bu ñu sañoon tey dinañ fi falu parce que problème ministre bàyyi mu démarré trop foofu la ko waroon a cadre bi bu jaroon sax li ñoom yëpp fa yem ko parce que loolu mooy mu ngi jaxase Sénégal yi fii le vote c'est secret nit ku nekk bu la neexee nga dem fu la neex nga far mais taxaw ñii bu ñu sañoon du ngeen fi nekk nga yëngu naa fekk la ay taxaw naan kii mooy promoteur def na fi 1 milliard fii amul promoteur bu la def na benn saison 1 milliard c'est des fausses histoires dañu wax li fi nekk man la ma leen wax depuis 7 ans ba léegi wala 8 ans wala 10 ans moom laa leen wax ñetti façon promoteur bu ñu am ci làmb ñaar ki nga xam ne dafa ñëw pour liggéey te def te yàlla ndax soxlawul xaalisu jàmm am promoteur yoo xam ne leen intéressé mooy tey jii nii ñëw nañu am benn tour wala def seen business wala nga yor sa xaalis ba la sàcc ko bu ko lewal xamoon noo koy lewalee ñëw naan gagné naa temps j'ai fait une chiffre d'affaires am naa sponsor nii ak nii c'est des fausses histoires ñun ci dëkk lañu dëkk xam li xew un promoteur yoo xam ne waruñu sax di wax wala ñuy woote ne promoteur la ñu ngi ay 90 000 problème si juste nga ko dem di jënde ay gagné naa lii gagné naa la gagné naa leen fànn loolu c'est des fausses histoires loolu du débat bi lii débat bi mooy que ne bira mu ngi liggéey 99% ci ñi yor làmb ñi nga xam ne sans làmb ñoom du ñu dem bira la ñaata boo netee promoteur yi promoteur 99% ne la bira laa dal nga ne ménager ñu wax la mbëri waxi noppi noonu caaka fay léegi la ma woo ne mu ngi en cours de route dafa jógoon village mais lépp lu ñu wax ñun la wax ñun la àndal ñeneen ak ñeneen a wax ko loolu kay ministre moo leen a sukkandiku ci wax jooju keroog base wala moom mu am fitu nañu saay man am naa candidat bi def mais ñi ci dëkk lañ dëkk tey ñi doon dem CNG ministère bi ru mandat di def ak yooyu te ministre war na mën a yemale ñu ma wala ñenn nekk ministère ba ñu jël kenn comme ni ñu ko defee ni waaxul lamb ñëpp la ñu recevoir ko mais tey coow lu bëri na te lii nga xam ne ñoom ñu ngi koy depuis jëm fii di koy ndamoo ba ay nit di woote di félicité naan félicité nañ jiw félicité nañ jiw félicité donc bu ñu ko defee mooy bu ñu lamb jëm avancé quoi nañu toog wala ñu def vote gars yi voté mais gars yi jël soit sa ministre bu ñu wax nii bu ngeen am na ko ku dem vote la xalaat sax ñu xam ne lii yëpp xale la quoi dem leen mardi ngeen ñëwaat mardi moo fi nekk samay secrétaire la fi nekk samay directeur ngeen choisir 3 personnes après ma jël si décision loolu amoon sens nga ñëwoon munoon nga toog jël sa décision fi nga jël décision bu fekkee da nga ñu wax ay magum jëm ñëw war a xool lu jëmale kanam laa nga ne non dem leen mardi ngeen ñëwaat man du ma ñëw désigner li ngeen di désigner 3 personnes après ma jël semaine décision kan moo ko dañu bëgg am dañoo am ay candidat fii benn candidat la ñu am mu ngi bira seen yow mel na ñoom yoratuñu sax traite gor yenn gras yi nga xam ne fii dañuy nekk fii gars yi di leen yaatal fii ñu ànd ak seen di liggéey ba tey ñu bëgg a changer ay position di wax pourtant ñoom lu nekk wax nañu ko fi Malick mais tey nga bëgg a tourner à la dernière minute ne Malick parce que Malick moo nekk passé moom ngeen jëkk ñoom gëmatuñu sax seen bopp bi ñoom ñu fi doon xëccoo affaire ne président CNG lañ bëgg depuis jamono yi Alioune Sarr ba léegi toog à la dernière minute ñu détourné ne Malick kon waxu politique bi ñuy wax ne ñoom ku nekkul passé bi la ko jox kon wax jooju moo am te lii mbirum sport la mbirum politique
ministre bi wala ñu koy jiite ay kilifam muy le président Bassirou Diomaye Faye ak le PM Ousmane Sonko dañu xoolaat xam li làmb bëgg li intérêt làmb fii bu ñu ko tegoon si yoon nag gis nga ñenn sax yoon dañu naan les promoteurs la ñëw les ménageurs la ñëw fan laa ko nag promoteur mooy génnee xaalisam pour tëgg bu dul moom dem promoteur mënut a tëgg làmb te demoo gis ménageur parce que ménageur moo nekk digganteem ak CNG mooy signé contrat yi bu ñu ko tegee ci wàllu këyit kon ñaar ñooñu bu leen woon jox seen xalaat tey mais tey ay jël ay communicateurs traditionnels jël ay ñoo xam ne kenn xamu leen ci làmb ñoo xam ne dañu leen di gis ci làmb kenn xamu leen ñu ñëw di xëccoo jël ay ñoo xam ne c'est des nervis jiite woon ay nervis nekk fii si 2007 kii ñun ñu am ak ñoom accrochage fii buntu kër Cheikh ñoo xam ne ñoo jiite woon tey affaire yu des ba seen oto ñu ñàkk fa ñu taal ko lépp tey ñooñu dañoo mën a ñëw bëgg a joxe un bon exemple ci dëkk bi di wax toog nit am làmbam nga taxaw fii naan làmb ji du am fu nekk mu jaral la nga génnee say moyens di woote làmb ji àndi la ni ko loolu du yëfu sax gor ñoom bu ñu gore woon am traite buy daw seen traite ñu nekk ay Sénégalais pur démb dañuy taal seen bopp ñoom xaru wala ñu génn dem def ko parce que am nañu jàkke làmb ji am na par force làmb ji am na par force làmb ji réussir na dem te dañ koy yéene woon jàmm te ñooñu doon wax ñooy woo ji bi mi naan ko may ma combat kon du ñu ay gor waaye làmb salte na te ñu ko salte mooy ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ci làmb ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ci làmb dugal ñu si 1 franc Mali ñooy topp di jaxase gars yi di ñaanaat def leneen ak leneen promoteur amuñu problème bi seen biir peut-être amoon na ay recrues si ginnaaw bi ñëpp xamoon nañ ko mais dem nañ ba léegi ñoom yeewu nañ xam ne ñi leen doon jaxase yaay ñëw Fallou daaj Fallou si kaw Bamba Faye daaj Mouhamed ci kaw Makan def leneen ak leneen pour rek am benn murid mais les gars yi yeewu nañ lii nag moo leen arrangé lu gars yi lëkkaloo nekk ne benn nii alors ku nekk jiite nga sa yëpp mais bu intérêt làmb tax rek ku nekk da ngay tax wax si diggante ak yàlla tax loolu daal laa lu ma ciy dolli lii politique lii espoir la ñun ñoo ko moom tey ñii di taxaw di gëm di wax seen wax ay fédération mais fédération boo xam ne kan moo ko def état moo ko def état bi dinañ jël ay 200 millions 500 millions ñaar ñooy fay bëri pour ñu dem bëri yëg la nag kon boobaa kon xanaa ay benn 4 personnes 5 personnes lañ daan nekk pour ñu bëri fédération ñoom la ko wax ne fédération boo amee fédération moo organisé donc waa promoteur dañuy téye seen xaalis ñoom ñu organisé est-ce que ñoom mën nañ jël lu mot 10 wala 15 personnes fay leen ay millions pour ñu bëri duñ ko def kon nañu bàyyi affaire ay fédération ay ñu jël dëggal seen bopp yéen ñu bëri yi di wax osé wax tool parce que mënoo boo taxawee tey jàkkaarloog CNG jàkkaarloog promoteur yi da ngay waaf li ngay wax doo ko ñëw après ci presse bi nag ngay rat man ku si nekk si presse bi rat man dama la dul faale quoi day bëgg ñoom ñu def affaire gentleman affaire góor yàlla bu ñu nekkee ñu ni neen ñoom nañu am fit di jàkkaarloog ñoom di wax ñu jëflante ak li ñu jëflante ak ñoom wax bi jéem ñu presse ba benn dem loolu laa moo si la was def nañu ko Bamba Faye wax rafet na su ko perte waxaan wax rafet na jàpp nañ ne bi ñu ministre bi wooyee bi passé ñu dem toog déglu nañ la mu wax ña fa wax tamit déglu nañ leen mais àdduna dafa toll boo xam ne dafa am loo xam ne mooy liberté foofu ñoom